top. Ok, on y va. kanam gi min naa ko de. kii père yu la. onze billahi min seetaan rajim. père yu gën naa léegi de. mënewuñu wax ju bare. ma laaj la benn affaire. waaw. lu tax boo nekkee si nguur ba mu bëgg a jeex nga bàyyi ko fa dem si beneen. lan. question bu doy waar. moo tax ma posé la ko. la ñaan la xaj bay boow ko xamul mooy lii. boo siiwee ginnaaw yàlla askan wi la. dëgg la. soo amee xaalis ginnaaw yàlla askan wi la. dëgg la. TFM ak RFM mu ñu accès fii ginnaaw yàlla askan wi la. dëgg la. lu tax bis lépp baaxee àndoo ak askan wi. loolu moo war. léegi lu tax defoo ko. la ñuy wax fii ak li ñuy def fële bokkul seen intérêt rek la ñu xam. waaye. noppil ngaan waaye. Ma la wax ku wax de dafi rek. lu tax nga war askan wi ginnaaw. loolu moom gënaluma. ko waxul dëgg. li ko waraloon moom mooy. mooy lan. cee xaalis moo man lu ne. Barki alxuraan. mais yaa ngi waajal élection yi. bu baax a baax a baax a baax. dégg naa da nga démissionné. effectivement démissionné naa si sama poste ministre conseiller. démissionné aussi ci coalition bi nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar. Loolu intéressé wu ma man. lu tax nga xaaral élection yi des quelques mois nga doon démissionné. dil la. bi ma ko defee sax yàgg na. lu tax waxoo ko woon. dama doon xaar. xaar lan. présidence de la république publier ko. soo démissionné yaa koy publié wala président ma koy publié. dañu xamul xam nga boo xamul da ngay laaj. mais nga may ma rek. lu ma lay may. ma remercier président Macky Sall. ñoo lànk. bii moom du jàll bii moom ça ne passera mënul nekk. xam naa yaa ngi waajal campagne bi. élection présidentielle yi ñu jëm ci 2024. waaw. duma ci bokk. loo bëgg wax foofu. duma doon candidat. maxrajan. léegi kon koy jàppale. dinañu déglu ñëpp. kenn woowagu la. am na ñu bari ñoo xam ne sàkku nañu pour gisanteeg ñun. Man gëwuma loolu. et toi ton grand bouche là. dinañu xool surtout li nga xam ne que moom la askanu Sénégal bëgg. bi nga nekk APR nekkoon si askan wi bëgg. li mu wax ci boppam xam na ni du dëgg. ndax ñun Sénégal moo ñu intéressé. TFM avant tout. bu ñu demee bay jël décision. décision de raison lay doon. wala décision d'intérêt rek. mu jeex tàkk. ko yaakaar jàppale si élection yi. te yaakaaru population yi. kooku de Ousmane Sonko la. te du ma tudd turam. Sonko mu sell mi ñuy dégg mooy dagg seen xol. C'est terminé. Modou Mbaye man du ma am gàcce. Modou Mbaye man du ma am gàcce. Sëñ Tuubaa laa yaakaar. way yaay. Merci à tous d'avoir suivi cette émission. À la prochaine. Abonnez-vous et j'aime. C'est tout. On a fait son fermement. C'est tout.